am ñoo xam ne boo reewee ñu ree am ñoo xam ne bu nu la waxee dara da leen di metti lool del xool ci ñooñu maanaam nit ki chaque jour da ngay xam ne sa jëmm ji dafa am ñoo ko bokkal loo bon am na ñoo bokk sa jëmm ji man mii ñu naan Adama dafa bon Adama du ku baax Adama day toroxal doomu Adama barke Serigne Babacar Sy am na ñoo xam ne boo traité Adama yenn nooy yi dañuy mer am na ñoo xam ne boo defee dara Adama dañuy jóg wala sama coow ak MMK rek ñu bari dañuy défendre ñu bari dañuy commentaire am na ñoo xamante jii bu leen Adama nii lu mu bon ni mu bonee nii bu ko dara jotee du ñu nekk en l'aise loolu ci nit ñi la yow nag noonu nga mel waaw da nga am ay nit yu la bëgg am nit yu la bañ léegi nag foog naa conseil yi leer na kàddu yaa ngi noonu yéen ñiy seetaan live bi te bëgg maam na ngeen ko daggal mu yónnee ko mu seetaan ko yéen ñi nga xamante si ni yéen a ngi fi te moom sax xam naa mi ngi fi dina ko dégg bu baax te xam ne lii ay conseil la man ay conseil laa lay jox maam man boo ma dee déglu doo juum sa àdduna parce que man xam naa sénégalais yi xam naa leen bu baax te xam naa nan nga war a communiquer ak nan nga war a waxe man soo ma dee déglu barke Serigne Babacar Sy fii moom heure dootoo ko defati fii ci biir TikTok bi xanaa feneen billaahi ndax man damaa xam Sokono SS moom mu nga yéegal sa live Soko mii ñaata yoon la may Soko di tax di saaga sama yaay ñaata yoon la Soko di xas sama papa ñaata yoon la Soko di xas sama mag ñaata yoon la Soko di génn di wax danga maa gis may détaillanteeg Soko parce que damaa xool Soko li ma yàlla may ma natt ko oto yu rafet yi may dawal vie bu neex bi may dund hôtel yu cher yi may fanaan sama yaay dem Màkka demaat Màkka ñëw Europe yor passeport ñeneen ak ñeneen di dund xool sama membre de famille xool kër yaayam xool sama kër yaay ni étage bi kawee clim yi di tàkk waañ bi di dox automatique douche yi di tàng lépp di neex kër gi di wax comme building ma xool Soko xool carrière am xool yaayam ak nombre de temps bi mu def Europe te tekkiwul saram ndayam ma xam ne damay yàq temps ma noppi moo tax dama koy bàyyi muy wax rek du la ko wax moo tax doo ma déglu moom rekay wax man musuma wax parce que bokkuñu niveau yi duñu benn damaa xool ay qualité am xool sama bos nii da la ñuy wax lii nga war a xam nag lii soo ko xamee rek doo sonn lii soo ko xamee rek doo sonn waaw Sokono stress gis naa ko yaa ngi naan ko amoore muy sa série loolu lépp baax na mais Soko moom na nga def ci moom attention rek ndax Soko moom ab doomu xaraam la parce que Soko lim la fi def tamit ci TikTok bii kenn mësula koo def man wax naa ci yow def naa lu ne mais tiim sa yaay di ko saaga ay ndey yu ñaaw di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci sa yaay waxal la fi ay doom yu nu biiral ak maanaam li mu def moom Soko dafa loolu yow moom xam naa nag nit ku baax nga mais Soko li mu def yow Soko mii sax waru woon a wax sax ngay wax buñ ko tegoon ci yoon rek Soko wërta ŋàng sax yow maam ngay wax c'est que li mu wax sa yaay moo ñaaw li mu wax sa yaay dafa ñaaw trop yëkkati ay kàddu wax la ko billaahi kenn ci àdduna TikTok bi ba mu sosoo ba tey xool leen ñiy laay fal maam di attaqué maam yépp ndax mos na ñoo yëkkati kàddu yu ñaaw yi soo ko yëkkati jëmale ko sa jëmm ak sa yaay walal plateforme yépp amul du man du ci man mii du keneen amul non bu weesoo awus xam nga awus moom beneen kaala ndax awus
maam dugg ko naan day xaritoog moom ak yaayam ak maam da koo classé ba àdduna di tukki du ngeen gis maam ak awus ñu bokk kaa mais man ci kaawu Soko laay waxee. Soko dafa yëkkati Mariama Traoré mii di yaayu maam waxal ko loo xamante si nii barke Serigne Babacar Si billaahi wallaahi wa taalaahi Soko no stress maam yow waroo woon xal yow Soko buñ ko tegoon ci yoon laa wax de ci temps mais yow moo xam naa da ngay bañ ko lay laay fal ak yooyu moo tax nga def ko xarit mais buñ ko tegoon ci temps Soko waru woon a wax maanaam ñepp gi mi ñam sax ngay wax maanaam boo fàttalikoo li Soko wax sa yaay kàddu yu ñaaw yi man dama daan seetaan Soko sax dama naan kii ku toccot ndeyam la. man mii live naa ci yow attaqué naa la wax naa la lu nekk mais est-ce que man mii yëkkati naa ay kàddu sa yaay dafa am non yooyu bugguma cee jaaraat sax di ko wax sa yaay yàlla tere loolu duma ko def mukk ci àdduna yow maam xam nga sama jikko sax xam nga ma yàlla tere yii Soko di def nii di ko def sa yaay duma ko def mukk ci àdduna waaw man duma def loolu. léegi kàddu yi may wax nii nag waxuma ko pour jaxase waxuma ko pour wax leneen mais yéen li may wax xam ngeen ko bu baax li may wax te lépp fi la leen fekk waaw moo tax yow mën nga xaritoog moom mais del sóoraale rek del def nii rek def entre parenthèse amul problème man ak yow moom amul problème ndax man ak yow on se connaît man ak yow ba dara dul dara la man ak yow fi ñu jaar yëpp sax lu ma ci wax day des ndax dafa daa bëri de maam ba nu xamante dafa yàgg say problème mu sëy lu ci bëri maa ko xam ni nga daan sëyee maa ko xam jàmbaar nga ci sëy bëggoon sëy maam saa yow mosono xaddi ci sëy ne da ngay fay wala da ngay dem sa kër yaay wala buggatoo man ngay woo te soo ma woowee Adama lu may def yëkkati xaalis bu bari na la maam téyel defal ay brochette def sa njoñ yu gaaw toog ci sëy ba loolu rek laa la digal nii de laa daan def ak maam danoo yàgg maam lu mu ma defar rek daf may fay bor pour yéen ñi xamul nii laa daan def ak man nii maam ne day dem ma ne ko déedéet da ngay toog mi ngi may seetaan man duma fen mi ngi may seetaan boo TikTok amul dara amul man ak moom kese la dara xewul di TikTok du dara ba ni xamante TikTok amul waaw loolu beneen kaa la waaw billaahi maam wax na